alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan sakartu li annahu qad saaxani li watanin bi nafa ma xani وغادني لي بالتخل لا إله إلا الله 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 فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بركة بروم توبا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo waat ak ñun di ñu seetaan ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci 99.0 ci Touba seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll dellusiwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu duppee ëttu murit mbokk yi ñuy fab ànd ak suñu caméraman di tàmbalee sunum nuyoo ci saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalif général kullu murit di ñaan sunu borom gën ko fee yàggal lool te gën a dolli ak wéram waaye di ci teg jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xamante ni bii moo di Serigne Amdi Khady Fall moom Serif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne tey jii moom la yàlla teg ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi yàlla na ko sun borom may fan wu gudd lool waa ànd ak wér-gu-yaram di ñaanal jàmbaar ji nga xam ne moom la wutu di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne barki démb la ko sun borom subhanahu wa taala tànn mu dëkkaali si ak moom yàlla na ko yàlla wanale ak maamam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mbokk yi tey jii ñu am mbégte ñëw ak yéen seen émission ëttu murit tàbbi ci biir ëtt boo xam ne nag suñu settantalee waxtaan wi ca déglu ko danañ xam ne bu ñuy wax dëggi murit jàmbaar jooju moo tax ki nga xam ne bi mu feeñee jamono ak bi muy génn àdduna ci laxasaayu liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul léppam ci la ko jeexal kooku moo di kan moo di Serigne Cheikh Khady Gueye Fall ñu toog nag ci biir kër gi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak njabootam di Serigne Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadal ñi nga xam ne ñoo nekk ci buntu kër bi ñu ñaan sun borom may leen fan wu gudd waa ànd ak wér te defal ko mbooleem seen rakk yi topp ci seen ginnaaw di nuyu ak ziar nag njabootuk Serigne Mouhamadou Aminta Fall di ko tàmbalee ci Serigne Fallou ak Cheikh Moustapha ak mbooleem seeni rakk yëpp di nuyu mbooleem njabootuk Serigne Modou Moustapha Fall gépp bàyyiwuñu kenn mbokk yi tey jii ñu fas yéene ànd ak yéen ci fàttaliku jëmb jooju nga xamante ne bi hinda sikri saalihin tansilu rahma moo di fàttaliku nitu yàlla mën naa wàcce yërmande yàlla lan la ci yërmande yàlla wàcce mooy kooku de ku roy ci moom ay jikkoom yërmande yàlla mën naa ñëw ci yow te kenn nattablewul ne Serigne Cheikh Khady Gueye kenn duutu fàtte nag jëmmam jooju ci jëfam ak pas-pasam akuk taalibeem ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine moo tax ñu toog ak Serigne Bassirou Fall mi nga xam ne moo ñuy xamal kan mooy Serigne Cheikh Khady Gueye incha allahu rabbi dana leer bu ñu noppee ñu teg ci kaddu gi Serigne Assane Fall moom Serigne Modou Aminta Fall mi nga xam ne ci loxoom la yaroo moom it danañu xamal wàllu ak tërbiyaam ak pas-pasam ci Serigne Touba akub liggéeyam ak nangu kilifteefam moom mi nga xamante ne bii moom la ñuy fàttaliku suñu noppee Serigne Cheikh Khady Gueye moom Serigne Abdourahim Fall moom it ci loxoom la yaroo danañu xamal nag ay jikkoom ak i jëfam ay relation yi nga xamante ne bii amoon na ko ci biir njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw ñi ko mag ak ñi mu mag ak li nga xamante ne bii bàyyi na ko ci jamono comme jeexital su noppee nag Serigne Abdou Lahad Fall dana ñëw nag ci ndigalul ay kilifaam
bis bii nga xam ne moom la sëriñ bi tànnoon te mooy bis bi maam Cheikh Ibrahima Fall amee woon ngërëmul yàlla te amee woon ko ca Daaru Salaam di ñaar fukki fan ci aw koor nga xam ne waxtu ne ñoom ña ngi koy dundal ca Kaolack dundalin woo xam ne umpatut àdduna danañ ñëw xamal nag sabab bi bis boobu ak Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne bii keroog ba ko sun borom subhanahu wa taala di wàcce Serigne Touba moo ko wax ne ko sa borom gërëm na la moom mi la bindoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi taxoon mu bind la gërëm na la man mi nga jaarale woon ci ñoom di ma liggéeyal gërëm naa la kon ñetti ngërëm yooyu dajale ci yow bis boobu nag incha allahu rabbi danañ ci ñëw kon ñoo bàyyee kàddu gi Serigne Bassirou su ko defee bu nuyoo rek tabbil ñu nag ci laaj bu njëkk boobu xamal ñu ci portale kan mooy Serigne Cheikh Khady Gueye. auzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu njabootuk Serigne Cheikh Fall Khady Gueye gi teew fii yëpp ci njiit la Serigne Fadlilou Fall Cheikh di ñaan mu yàgg fi te wér lool ak mboolem njaboot gi. su ma waxee njaboot gi nag mooy ñi mu njaboote ci deret ak ñi nga xam ni daal leen njaboote ci pas-pas. di nuyu kilifa kër gi muy Serigne Fadlilou Fall moom Serigne Modou Aminta Fall ak jëwrinam Serigne Moustapha Fall Fadlilou ak jëwrini kër gi ñu feggool muy Serigne Moustapha Cheikh. di nuyu njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gii fi teew Serigne Assane moom Serigne Modou Aminta ak Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Serigne Abdourahim Fall di njabootuk Serigne Cheikh Fall Khady Gueye gum yar ci loxoom. ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi sunum nuyoo kilifa yi nga xam ni ñooy kilifa yoon wi muy xalifa général de Baye Fall ak xalifa général de Mouride ñu ngi koy teg ci loxoob sunu kilifa gi muy Serigne Fadilou Fall bu ñu ko tuddee rek moom mu jàllaleel ñu sunum nuyoo ci ñooñu di leen ñaanal ñu yàgg fi te wér. di ñaanal ni ko Serigne Fallou Galas si la waxe léegi Serigne Amdi Fall moom Serigne Amdi Modou Mbenda tey sàkku képp ku gis vidéo bi wala nga gis yëgle bi nga ñaanal ko sunu borom dolli ay yërmandeem. ginnaaw loolu Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mi ñuy waxtaane siiw na ni 30 la gane àdduna ca njaareem ci waajur wu ñuy wax soxna Khady Gueye. soxna Khady Gueye Serigne Modou Gueye ñaay moo ko jur. Serigne Modou Gueye ñaay bokk na ci mag ñi nga xam ni ñoo njëkk a topp Cheikh Ibra ca Gànjool. Serigne Modou Gueye ñaay Serigne Mbaye Lo Serigne Babacar Lo Serigne Mun Njaay ñaay. Cheikh Ibra bi ko Serigne bi yeewee Daaru Salaam yabal ko Ndar bokk na ci mag ñi nga xam ni ñoo njëkk a topp Cheikh Ibra ci ànd ak moom ci liggéey boobu ko Serigne Touba sant kon Serigne Modou Gueye ñaay foofu la bokk. seex la boo xam ne Cheikh Ibra ko seexal. soxna Khady Gueye ba tey tim waajuram wu jigéen mi ngi tudd soxna Biige Mangara. soxna Biige Mangara mi ngi bokk ci njabootuk Modou Mangara ñu gën koo xam ci ñoxo mboore mooy ku am ndimbalal yàlla koo xam ne daa mat a waxtaane ndax siiw na trop ni fanweeri at ak ñett la def ci ak buur fanweeri at ak ñett ginnaaw bi mu tuubee la ko yàlla moom kon loolu kimtaan la goo xam ni waajur woowu maam jooju moom la Serigne Cheikh Fall Khady Gueye am. ku am kër nday nag am nga kër baay Serigne Cheikh Fall Khady Gueye Serigne Modou Moustapha Fall mi njëkk a wuutu Cheikh Ibra mooy waajuram bu góor. wax nañ ni ginnaaw bi fi Cheikh Ibra jógee 30 la feeñ bokk na ci njabootu Serigne Moustapha Fall gi njëkk a feeñ moo tax mu tudd ko Cheikh Ibrahima Fall. loolu nettali la bu siiw bu wér. kon kooku mooy Serigne Cheikh Fall Khady Gueye feeñ 30 mi ngi jànge alxuraan tim Gorya ca wetu Mbirkilaan fa ay magam jànge alxuraan muy Serigne Modou Aminta Fall radiyallahu taala anhu ak Serigne Cheikh Fall Baye Góor foofu la jànge alxuraan ginnaaw ba waajuram jële ko fa yot ko Serigne Fadilou Mbacké moo ko tërbiya ba mu wàcc ginnaaw bi muy wàcc wax nañ ni at moom wax nañu ci la Serigne Modou Moustapha Fall waaye ñibbi àjjana Serigne Fallu boole kook Serigne Mortala Fall nettali bu siiw la boo xam ni lu wér la. Serigne Mortala Fall nekk naag moom ba bari na lii tax kër taxaw moom moo ko defal
lu siiw la loo xam ni luñ mën a nettali lu bëree bëri loo xam ne lu mu jëflanteeg sëñ Mor Talla ci ay dëkk yoo xam ne jot na koo sanc ak taxawalal ko këram ànd ak moom liggéeyu sëriñ Mor Talla lu bari loolu yaakaar naa sëriñ Fall doy na ci nataal sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye. jërëjëf sëñ Bachirou yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñi ngi topp jataay bi dooli kuwaat nañ xam-xam ci maam Cheikh Ibrahima Fall ñu gën koo miin ci sëriñ Cheikh Khady Gueye day mel ne kooku ngërëmul yàlla war naa mën a yomb ci moom ndax ñi ko seq ñëpp ay boroomi ngërëm lañ su fekkee ne waajuram wu jigéen doomi ngërëm la ndax waajuram fa mu bàyyi ko ci ndey ak ci baay ndax sëriñ Modou Gueye ñaay moom ku xam Cheikh Ibra dégg nga ko mu bokkoon ci jàmbaar yi njëkk a laxasaa yi topp maam Cheikh Ibrahima Fall waaye bu ñu demee ci kër ndeyam itam soxna Bigué Mangara bu fekkente ne bi ki ñu gën a miin ca ñoxamboore can gi di ko wax sëriñ Modou Mangara doon na buur fanweeri at kon am na wet gu mu bokk ak Cheikh Ibra ci fànn googu waaye doon na it ab murid saadix fanweeri at muy juróom benn fukki at yaakaar naa ne kon kooku doomi ngërëm la ci ndey ak ci baay mu soog a ñëw nag ci lamp Babul Mouridine mi nga xamante ne bi Cheikh Ibra noon na sëñ Touba noon na Ibra Fall dafa xam fi ma yàlla teg mu teg ma fa xam ni ma yàlla def mu def ma ko kon loolu doy naa xam mu jaarit fi nga xam ne fa la ay magam jaar ci jàng alquran Baay Faal yi moom yaakaar naa luñ mën a wax lu mu mën a doon dàq leen alquran moom yombut ndax amu ci kenn koo xam ne yóbbuwul la ci daara nga jàng alquran ba man ko lool ñu jàngal la xam-xam ba nga xàmmee soo ko tax nag ak laxasaay wuti ngërëmul yàlla alquran nag xam-xam nag ñu dara lu weesu mën a am ngërëmul yàlla bu la xam-xam bu la mën boo mën a jàng te xamalu loolu tax nga am ngërëmul yàlla jërut nga de ci sonn ndax amul njëriñ kon ñoom ngërëmul yàlla rek la ñuy wut ci xam-xam ñoom nag bañ ko xamee lañ ne dann ngërëmul yàlla di ko wut kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kon yaakaar naa ne koo xam ne it secteur bi ci Cheikh Mahamadul Fadal la tàmbalee te sëñ Touba ko yar kenn nattabliwu ne sëriñ Fallu sëñ Touba ko yar waaye bu ñëwaatee ci sëñ Mor Talla Fall it ku ne xam ne ne sëñ Touba ko yar kon day mel ne sëñ Touba la tërbiya ak Cheikh Ibrahima Fall kooku moom mënut a doon weesu murit ndax ñaari ñu ko tërbiya yëpp sëñ Touba leen tërbiya te kii doomi sëñ Touba la kii doomi Cheikh Ibrahima Fall la kon yaakaar naa ne loolu ci la ñuy may rek ñu daal di tàbbi ci sëriñ Assane mu ñëwal ñu nag moom ci tërbiya sëriñ Cheikh Khady Gueye mii nga xam ne ginnaaw bu ko ñaar ñiy tërbiya te bañ koy tërbiya booba jamono neexagut bi ngeen tàbbee ci ay loxoom nag yéen nan la sëriñ Cheikh Khady Gueye daan tërbiya. auzu billaahi mina shaytaani rajiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sayyidinaa Muhammadin sallallaahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp jël suñu nuyoo di ko tàmbalee ci jëwriñu kër gi di sëñ Fallou ak rakkam Cheikh Moustapha Fall mi suñu jot li Cheikh Bass wax léegi rek nuyoo bi yëpp jël nañ ko teg ko ci loxo sëriñ bi tàmbalee nuyoo bi ci jëwriñu sëriñ Touba ji fi nekk Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan sama borom yàggal ko ci wéral ko waaye nuyu jëwriñam bi fi nekk di sëñ Amdi Modou Mbend sëñ Amdi Khady Fall ñi nga xam ne mooy fuutu tey sëñ Amdi Modou Mbend ñoo sëñ baxee léegi ñuy ñaan ci yàlla képp ku gis image bii baa ngi dégg kàddu yi sëñ Amdi Modou Mbend nanga ñu ko ñaanalal sama moom dolli koy leer ak ngërëm waaye yàggal fi sëñ Amdi mii nga xam ne nag moo fi nekkal Serigne Fall ci toog jotaayam bi liggéey bi mu tàmbali sama moom kàttanal ko ba mu àggale ko ci ni mu ko tàmbalee ci ak seeva di nuyu jëwriñu kër gi moo ko simantu du ñaari kër genn kër lañ sëñ Fallou mais ci biir mooy jëwriñu fii mooy jëwriñu fee mu nekk seen seex di seen reminte du ñu woon ñaar nit kenn nit la ñoon ba ma saan gis kenn ki gis nga ka ca des suñu mënente bi sëñ Cheikh Khady Gueye wàccee daa waxoon ni moom moo ñàkk waaye yéen kër ñàkku leen yéen seen bàyyi ngi nii ngeen ko gis seen sëriñ a ngi nii man maa ñàkk koo xam ne bii am ko dootu yomb ci man ndax ndigal lu ma masaan ndigal de su ma geesoo gis ko loolu dana woyof ci man tooy
ndax pas-pasam ak bëggam ak yéenam yoo xam ne de kooku de mu murit loon boo xam ne ñun ñi ko xamoon bañ ko gis ba mu ñu dootu ba léegi gisatuñ kenn ku mel ni moom te xam naa dootu ñoo gis nag ñim fi bàyyi li ñuy baax sëñ Fallou mi nga xamante ne moo fi wóoru tey nga xam ne taxawaayam rek la taxawee lu sëñ bi doon def benn fexe na ba yokk ko xamoon na it sëñ bi mu fi bàyyi ko fi mu tegoon tànkam foofu rek la ko teg boole njaboot gi taxaw liggéey bi taxaw wóolare yi ndax sëñ Seex gi xamul woon ni kii murid la baa kii tijaan la baa kii xaadir la baa chrétien la moom doonal nit rek boo xasee doon nit koo mën ni doon mën naa waxee yow ci la nga nekk ñun ñi nga xam ne ci moom lañu yaroo yaakaar naa ne fu ñu dem bu ñu fa mënti nekk ci ñun la waaye du ci moom népp lu ñu àndee nit rek jàngal nañu ko yar nañu xamal nañu ba fuñ ma nekk lépp lu nit def mën nañ koo def xam nañ fi ñu war a yem xam nañ li ñu bokk ak ñëpp ak li nga xam ñun donc ñoo ko moom ak li suñu yoon nekkut loolu xamal nañu ko mu doon na koo xam ne bii yaakaar ne ab yaram ni ma ko waxee léegi yombatul jamono ji ñu nekk dama leen lii xew ci Bàmba ji nii gëm naa ne moom moo fi nekkoon waaye fi nekkoon lu bari doo ko dégg ndax ñim bokkoon Seer Faal ñëpp ku ci ne joxoon ko cër ci cër bi ñu ko joxoon ragal ko taxul ñu jox ko waaye duñ ko rusoon wala naan loo ragal ak rurus benn la ci yow waaye moom de kenn mësu koo ragal waaye ñëpp ko rusoon nag ndax du dóore ca du xaste ci lu am bokk ak yow kookoon boo ko ragalee ragaloo ko danga ko rus nit ki nag lu mu ragal bu gisee ki kay tere da ngay bàyyi waaye jant boo ko wanee ginnaaw ba nga xam ne gisatu la faaw mu ne ca mooy lépp lu mas a tere nit bu la wanee ginnaaw doodoo ko def bu jàkkaarloo doodoo ko def ñun ne bi ñu ne ci daara ji dafa ñaa wax ne ngërëmul yàlla ngeen di wut waaw mu ne ni ngeen fexe ba ngeen seen muy dem neen ko def seen bopp bu ngeen matee ndey def leen ko ndey bu ngeen matee bàyyi def leen ko bàyyi bu ngeen matee mag na doon seen mag bu dee seen rakk na doon seen rakk bu ngeen ko waaye dimbali ngeen ko dimbali ci lépp lu moom it ngeen ko bàyyee daara ji ngeen nekk lépp looy bëgg boo la gëm yomb la boo fi nekkee bu ko fi wut waaw daan ni kuy wut day yore melokaanu kuy wut mooy tax bu lëggee bu tolloo ci waram ko xool xam ne daa am waaye ne booy wut yore melokaanu ku am ba waree am ku la xool day xam da nga ñàkk daan nag deen guddee tëdd lool ci teel yow guddee tëdd géet waxuma ngeen necc rek lu leen neex da ngeen tudd yàlla ba mu guddi ngeen dem tëdd ca bu fajaree ngeen teel yow dem ci tool yi yaakaar naa ni am na ñoo xam ne du ñàkk ñu xam daara ji ni ñu fi nekk woon xañ na waaye ñun suñ daara ci digg kër gi ci digg tool la nekkoon waaye mosuñu añ si ñun ci biir daara ji waxtu ne fi ñu añee mooy ci tool yi ca daara ji ci tool lañ ko samp waaye duñu wàcc mukk di añ si suñ seex mi mën naa seere day xëy taxawal saw fas jël sa machine lonk ko di xaar mu leer ngam foo jaar loolu nag tarbiya la goo xamante ne bii xam nga lu ko waraloon li ñuy liggéey bu masaan noppi da ci soxlawul dara waaw daan li ngeen liggéey jënduma ci woto jënduma ci kër tabaxuma ko ci soluma ci mbubb da ngeen koy liggéey ngir yàlla mu ngeen ko joxe ngir yàlla ku mënul sax mën ngaa dem
waaw yaakaar néew na fii nii ku ñemee dajale say donc bañ dajoo nga ni leen lii may def lu ko mun mën ngaa dem def nañu ko bur bi yoon loolu di ñaar addi yi ko suñ masaana sas kartaawul ndaw la yow boo xamante ni bii waxtu wu nekk mi ngi ci wetam lu mu fa dugal ci bis ba dana compter ba xam fu mu toll mat na matagut fu mu xamee ni mat na rek fu sëñ bi ma nekk foofu la koy fekk kubbi na ko ba tàyyi ni ma waññal bay nañ ba noppeet ñu xayma li ñuy bay tere bi taxawagul mu dem jëli ko jëbee lebi ko fa dugal ko ci àddi ji ñu jaay ba noppi dem fay kooku xaalis booba kon moom naxul woon kenn ñu ànd loon naxu leen woon ku naxu daal yaa nax sa bopp waaye mu naxul woon kenn kon ñi ngi ñaan yàlla suñu borom fayal bu baax a baax murit gi ni murite woon nag loolu moom gisuma kenn ku ni meloon ànd nañ dem place Alay Siin Sekk ci Kaolack mu ni Alay Siin damaa soxla sëñ bi waa téléphone yi ñoo xew maa ngi taxaw nii mu toog Alay Siin toog Alay Siin daal di ko laaj mu jox ko mu composé ni ko mi ngi sonné mu jël bi mu ne asalaamaaleykum muy sëñ bi daa àgg suuf wàcc siis bi mu toogoon da ko wàcc toog ci suuf nga Alay Siin Sekk moom daa mel ni ca Kaolack moom daa mel ni nekkut fi moom simi mbaxana mi toog ci suuf wax ak sëñ ba noppi daal di jóg Alay Siin di ko xool rek ba yàgg waa Faal lii lu ko waral mu ne ko sama kilifa de ci war ma ji ma ko jox di wax ak moom su ma jàkkoon moom loolu rek laa war def su ma jàkkoon moom ko du ma toog ci kaw di wax ak moom du ma sol mbaxana lii dox sama diggante moom du ci dara ndax li wax mi ngi koy dégg te li wax maa ngi koy dégg kon nii rek laa war a def kon kooku doon wane aw yoon sanc na fu ne nag sanc na fa ci réew mi daal jéem a sanc muy Touba Fall nga xam ne ñu fa nekkoon man waxuma àll bi ni mu mel waaye diggante bi mu ko sanc laa xamul woon ni suuf su mel noonu nit maanaa xam ne suuf am na fi diggante bi daara ji nekk ak fi ngay jaar bu dugg fi ni mu ruqee ak ni mu jegee ba fi mu waxee nii loolu damay jaaxal waaye loolu dara ko lu mooy nag bëgg a liggéey rek moom liggéey doon moo ko ñoroon du yendal du fanaanal sëriñ bi amul foo naan fii lay xaar añ bàyyi fii lay xaar reer yoon yi mujjee Touba Fall fekkuñ ca daara ji day tenkam bu dugg ci daara ji ma jóg buy dox day mel ni jaanee dox doo dégg dara lu yëngu ci moom déedéet daal yi du dal doo dégg tànki suuf da ngay jekk bay gis ko mu taxaw rek bi mu duggee rek ma génn mu ne waaw daara di ko yor war nga fexe ba ku fa dugg nga yëg ko waaye ne ci daara ñun la yaay jiitu daara ja nga nelaw fa ba ku ne ma dugg ci biir daara jël la fa nekkoon jën jënkalee xale de loolu nit waa du ko def ci kat bu koy def day gaar oto bi ci àll ba dox ndànk ñëw bisub keroog Mbàkke gi la jógee ci guddi gi ñëw Touba Fall toog fa ci daara yi ba mu yàgg ci guddi gi mu départ ci guddi gi uti jaabel jóge jaabel ñëw saan Mbàkke ngir ndax ni daa war a fajaru ca barab maam Serap bi ñuy liggéey kon moom dawul toog suñ borom dimbali na ko nag ndax bi mu fi bàyyi ko ci ndigal sëñ bi la ko fekk ca moom ak ñaanam yëpp boo ko xamoon ci li mujj jóge fi mënta ñàkk waaye bi ñu jógee yàlla ñu fekk ndigal sëriñ bi waaw loolu moom mujjënu ñaanam loolu rek la daan tëjee ginnaaw baal jóge fi mënta ñàkk bi ñu fi jógee yàlla ñu fekk ci ndigal sëriñ bi waaye yaakaar mi fi jógee ku ne xam ne ci ndigal sëriñ bi la ko fekk xel kom lañu woote sëñ bi ko yebaloon fii ci ab yónneen ba mu ñëwaat ca daara ci xel kom fekk ñu fa bu gisoon sëñ Mor ci ba mu fa demee ba ko gisoon diir bi def ci këram bala ko faa def ci kanam lay noppaloo kon moom léppam si Alay Fall woon bëggoon na jàmbar daal ku tappale daal waxul ci yow dara ak koo mën a doon booy tappale sëñ bi xamu la lu ko waaye waxee tamit fekk na xam na ko mën a la ko laaj dee dilu yi ba xam lii muy wax lii ngay wax loo ci dolli
boo waat du loxo dara naan ci yàlla rek waaye lépp looy xam ne xam na ko ñii ñaan yàlla su moom fayal ci yàggal fi wuta économie bii di Sëñ Fallu ba naali sëñ bi naaloon ak taxawaaya kenn du ko wax ndax xam na ko ndax ñoo ko àndoon yàlla sama mu dimbali ba mu def ci lu kawe njottam def ci lu seddu xolam guy ànd ko rakkam yëpp Sëñ Moussa Fall mi nga xam ni moo si Moussa Seex waaye si Moussa Der li ci nit ñi xamoon pas-pasam dong moo waroon mu tudd Moussa Der nag bari na ko fii laxasaay koo xam ni ñi cëpp ci moom mii lañ ko xamee li nga Moussa Seex ji neex Moussa Der goo nga xam ne naqariwu ko ndax der ga kat barkeel na genn ngi nii xool ñëpp a ngi koo gis ne ko der mooy pas-pasam ak bëggam ak toppoon si morinte nga xam ni seen seexar gi mi xamul lu mu ciy wax boo ko joxoon micro bi lu la jox dara waaye si morinte moom ba mu xàmmee ba ni mu fi jógee lu mu la jox deñ man mii lu ma la xam naa ko si morinte xamu ko ci jotaay yu néew lañ jotaay maag moom li ma xam ci seen seexar gi mi laa xam waaye xamu ko si morinte loolu donc moo ko dal moom mi nag moo rakkam yëpp kon daal sëñ bi ñuy wàcc kàddu yi ci jéggul nag lu ci dëng rek ñu xam ne ñun la asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëñ Assane jërëjëf ndax kàddu yi gën nañoo xamalaat ñi nga xam ne ñi ngi wut ngërëmul yàlla ñu xam fan la ñuy teg seen tànk yaakaar naa ne sëriñ Cheikh Khady Gueye ab làmp la ci kuy wut ngërëmul yàlla waaye sart yi nga xam ne moom lañ tënk ci bépp sëriñu tarbiya boo ko xoolee daje na ci moom ñuy fàttali bokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ñoo ngi fii ci kër sëriñ Fallou mi nga xam ne mooy jëwriñi sëriñ Cheikh Khady Gueye di fi amale jataay bi di fàttaliku jëmm ju tedd jooju ànd ko ak rakkam yi yaakaar naa ne li nga wax ci sëñ Moustapha takk der yaakaar naa ne yoonu murit miin nañ ko lool waaye nag loolu nga wax it lu am solo la ndax dégg naa ci la kaddug sëriñ Amsatu Mbàkke mu Cheikh Abdoul Ahad di wala réew sëñ Fallou lool sëñ Fallou it bëgg ko muy wax ne sëñ Saaliwu daana ko wax ne jur yaral sa bopp ak bay lekk ku koy def boo dee murit it agoo ca saadix ba loolu moo tegtale kon yow xamoo ci sëñ Mudu Aminte dara sëñ Moustapha xamut ci sëñ Cheikh Khady Gueye dara yaakaar naa ne loolu yàgg na ci biir yoon wi kon ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yi waaye bokk na ci it ay tegginam ak mën a yaram topp guddi ñëw ba jub daara ja gaare sa oto nga xam ne kenn dox ak sa tànk ndànk xool ba xam ñii li may ji ci ñoom mi ngi sax wala saxut mooy loolu mooy ndok kon ba mu ñëwee fekk la ci nakata lim lay jàngal yaa ngi koy jéem a tari yaakaar naa ne lu am solo la waaye it bokk na ci moom ay daaraam muy Touba Fall googu di jaabel mu xëyee ci këram wóor na ko ne liggéeyu Cheikh Fall nga koy xaar te bëggut ñu xool te gisuñu ko fa nga xam ne guddi gi képp lay am moyen nu mën a seeti la nga xam ne moom lañ ko dénk mu dem wari ko ci guddi gi deesuwaat ci bëccëg bi kooku ne xam ne daawut nelaw sëñ Blaat nag nee na woon nelawu guddi moom ginnaaw sëñ Touba lañ ko tal waaye bi mu fi nekk kenn talu ko woon kon ñi ngay jaajëf bu baax kon sëñ Cheikh Khady yaakaar naa ne yéen a bokk fu ngeen yaroo seen ñaari wayjur yi suñ borom boole leen liñ bokk waaye teewut mu yëkkati la teg la ci loxol sa wayjur wi te ba ngeen di ñëw xam na ne moo leen jur waaye xam na ne ngërëmul yàlla ngeen fiy wut mu ne tegg fee doom nga teg leen ci dong ak laxasaay pour li mu ngi wut li ngeen di wut ngeen mën ko fee jëlee fi sëñ Assane daane rek lañ lay jox su ko defee nag yow da ñu limal dëkk yi nga xam ne moom la sanc ak it bu ngeen daan liggéey nan la leen daan nemmi ko ci wàllu liggéey bi ak it ay kàddoom yoo xam ne ba fii ñu toll kuy wut ngërëmul yàlla soo ko déggee da nga ca mën a sukkandiku ba mën a am ngërëmul yàlla kon ñu bàyyi la kàddu gi bisimilah. auzu billahi mina sheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñuy seetaan wala ñi ñuy diglu ñu ngi leen di nuyu jullit bi nuyu mbokkum jullitam di nuyu taalibe bi nuyu mbokkum taalibeem di leen di ziyaare bu baax a baax di nuyu kilifa jataay bi sëriñ Fallilou Fall mu sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye ak rakkam sëriñ Moussa Fall teg sunu nuyoo ak sunu ziyaar ci seen loxo mu ñeel yoonu murid bépp waaye mu ñeel lislaam bépp di sant bu baax a baax ci jataay bi
ñu yàlla boole muy jataay boo xam jataayu mbégte la jataay la bu ñu sawar donte ni mënuñoo wax waaye daal bokk ci jataay bi moom mbégte la lool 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 ci ñun ndax jëmmi ki tax ñu am jataay bi di sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye fi mu toll ci ñun ci cofeel suñu diggante ak moom ak xam gi nu xam li mu def ci ñun mu doon loo xam te bi fierté la bu yaatoo yaatu ci ñun ñu di ko làmb di ko daj waxtu ne waaye di ko yëg ci suñu xol ak suñu lépp kon suñu amee jataay bu mel nii ñu di ko fàttali ko donte ni mënuñu wax dara lu jub jëmale ci moom it ñu feeñal suñu jëmm ci jataay boobu dana doon bégte ci ñun di sant bu baax sunu kilifa gi yëkkati kàddu léegi di sëriñ Assane mu sëriñ Modou Aminta di sëriñ Assane Dabaye ñu tudde ko rakku sëriñ bi sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye di ni wax sëriñ Assane Dabaye moom la ko sëriñ bi tuddee moom la ko joxoon it nag defe naa ci moom la nekkoon daaray Touba Fall wala Dabaye ginnaaw bi mu wàccee liggéey moom sëriñ Assane Dabaye ndax moo fi jëkk a jóge magam sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye ci rek foofu rek la ñuy duggee ci waxtaan bi ci pas-pasu sëriñ bi ak njàmbaarteem ak bëgg gu mu bëgg ay bokkam ak ànd gu mu àndoon ak ñoom ci rafetal ak cofeel gu rëy gu mu amoon ci ñoom ngir jëmmi seen waajur woon bokkoon di Cheikh Moussa Fall rakkam jooju moo ko wuutu ci ak njabootam taxawu leen taxawaay bu am solo bi mu fi bàyyi ko njabootam yëpp da leen di récupérer dugalaat leen ci biiram boole leen ak njabootam def li mu waroon a li seen waajur woowee waroon a def ci ñoom moom mu defal ko àggaleel ko yéeneem seen ay yéeneem moom Sëriñ Assane Dabaye àggaleel ko pas-pasam ci njaboot gi ndax bi mu fiy bàyyi ko bari na njaboot gi ñoo xam ni ay tuut tànk lan ci ay doomi boppam wala sat ñu nu ko joxoon di ku mel ne sëñ Assane mi ak doomam sëriñ Modou Fall rakki sëñ Fallu mi ngi woon foofu ci sëñ Assane Dabaye ak lenn ci ay taalibe ñoo xam ne ñëpp ci loxo sëñ Cheikh Fall Khady Gueye leen mujj waaye li wér mooy kenn ku ci ne ci ñoom la sëriñ Assane Dabaye amoon ci yow ci yéene ci pas-pas moom sëriñ bi defal na ko ba mu mat sëkk ci ni mu ko bëggee woon loolu bokk na ci relation yi nga xam ni am na ko ci digganteem ak bokk yi nga xam ni ñoom la ko yàlla boole loon ak tarbiyaam nag ni ko sëriñ bi waxee léegi sëriñ Assane kun war di waxtaane la ndax sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye ku mënoon a defar la ku mënoon a defar doomu aadama la ndax dafa xam ni ni defaree dafa amoon di jumtukaay bi ñuy defaree ndax defar nag bala nga ko man da ngay am jumtukaay ñi nekk ci garage yi di defar oto bu yàqoo mécanicien wala tôlier kum ci mën a doon daamar ja nga xam ni moom ngay defar ngir bëgg mu melaat nam meloon am na jumtukaay yu muy laaj ngir nga mën koo saytu nga mën koo topp ba lenn lu ci ne la ca war nga mën koo def sëriñ bi nag ci wàllu doomu aadama ni ñu koy defaree loolu moom suñu borom da ko cee mayoon lool ndaxte jaraloon na ko lépp jaral na ko taam jaral na ko alalam jaral na ko coonaam jaral na ko lépp luy tax nit kii mën a defaru loolu jaraloon na ko man mii moom lañ ma tuddee moo ma jël see ci kër sëriñ Abdourahim gi yóbbu ma daara booba lu tuuti laa tàgguwul sax sëriñ bi may jël waaw bi may jël si fii di ma yóbbu ci daara ji tàgguwul sax sëriñ bi sax yóbbu ko waaw waaye daana ma wax ni ma seex ma ne ko Fall mu ni ma dey su ma sañoon su ma la delloowaatee ci sa baay koo fa gënut du la fa gën waaw koo fa gënut du la gën lii moom da ko daan wax li may doon gone
di ko wax di ko dugal sama nopp ma di ko dégg ndax man kat dan maa defarloo man kat dan maa wóolu ba tudde ma wóolu ma jël jox ma kon su ma sañoon su ma delloowaatee ki ma wóolu woon lam bëggoon ci man lépp dana ko fekk ci ki ma joxoon kon du ma leen caaxaane du ma leen foye jaral ngeen ma lépp te loolu noonu la ko daan dundee nii ko sëñ Assane waxee nii la ko daan defee sëriñ bi waxtu wu ne da ko daan nemmi ko daara ji waxtu wu ne nag ni ko sëñ bi waxee rek da ko daan nemmi ko daara ji ba ni ko sëñ Assane waxee bu nu musaan nekk ci tool yi di liggéey du nu ñemee jaar ci daara ji te loolu lépp taxawaayam la woon yaa fuus la bëggutoon yambar bëggutoon tappalekat waaye bëggutoon itam waxkatu lu dul dëgg waaw lépp luy tax ngay wax dëgg fu mu nu mu mën a def ba testé la ba xam ndax yow miy waxkatu lu dul dëgg nga wala déet dana ko def ca matukaay yëpp la amoon na ko nag su toogoon ak yow nga mu leer na ne yow mi waxkatu lu dul dëgg nga fu mu mën a jaar dana ko xam waaw ndax am na jumtukaay yoo xam ne bu ko tegee lu ne ci yow dana ko xam waaw jàmbaar it noonu la ko doon testé boo doonee jàmbaar wala yaafus itam su ko bëggee ci xam ci yow foo mën a jaar dana ko xam ndax jumtukaay yi tax mu xam ko am na ko kon kooku defarkatu nit la woon ca lii nag lenn ci yii nag bu dee yaafus wala waxkatu lu dëgg fu mu nekkee ci yow lépp luy tax mu dañ dana ko def déedéet dana la topp ba dindi loolu moom ci yow ak lu koy taxat dañ nag lu mën a doon moom dana fexe ba loola dañ kon loolu mooy defar noonu la mel ndax boo fekkee loo xam te amul benn sikk kooku du defar waaye defar da ngay fekk lu sikk nga fexe ba dindi sikk sa loolee moo doon yitteem moo taxoon daara yi daaw fi jóg li mu doon loxol sëriñ Mourante nga xam ne waxtu wu ne sëriñ baa ngi koy soxla sëriñ Assane a ngi nii sëriñ bi daana ñëw Touba Fall agsi rek moto yi nekk Kaolack wala taxi daal di gaare ci buntu këram ni ko sëriñ bi kat woote na Kaolack nee na da laa soxla léegi ca day agsi rek lay def na mayeegoon ko ndox sax mu naan ñu ni ko sëriñ bi woote na Kaolack nee na da laa soxla day daal di duggaat ci oto bi woo bara sall duggaat ci oto bi daal di wañu kaat ci saasi wuy sëriñ bi waaye nag bu doxee yitte yi ko sëriñ bi doxloo ba noppi day del si waat déedéet moom diggante daara yi moom ñoroon na ko lool ngir doomi jàmbur yéen ko jox te yaakaar ko ci mu war leen a defar waaw loolu doonoon nag koo xam te ni daal ku nu war a waxtaane la bu baax a baax rawatina ci jamono jii nga xam ne jamono ji dañoo soxla wa tarbiya da daan toog ak njaboot gi di waxtaan ak ñoom di sëñ Mortala ak sëriñ Fallilu Mbàkke mag ñëpp di leen fàttali ba ci Cheikh Moustapha Fall seen i taxawaay ak ni ñu daan yare ak ni ñu daan taxaw ci loolu lépp ngir bëgg ñun ñu mën a xam fi ñuy teg suñu tànk ngir bëgg ñu nit ñu xam ñun ñooy ñan ëllëg waaw ñun ñooy ñan ëllëg ndax doomi ñu baax ñi ñooy lépp tey dem na bàyyi fi njaboot gi moom njaboot gii lañ koy xoole tey su fekkoon ni deful ci ñoom li mu war a def ci ñoom kon day mel ne jóge na fi waaye tey jii des na fi ndax li newoon ci moom mi ngi fi boo ñëwee ci kër yii di kër Sëriñ Fall wala Sëriñ Moussa wala kenn ci njaboot gi da nga fekk ay jeexitalam yu wér ay jeexital nag du ay tabax du ay oto du ay bien ay jeexital ay jikko la waaw jeexital yooyu moom def na ko ci njaboot gi bu wér péng ci ni boo koo ci jàkkaarlool ci ñoom da nga gis ci moom ni kii lii la ci sëñ Cheikh Fall Khady Gueye da nga fàttaliku benn jikko ci moom kon kooku Sëriñ Fallu am nañu mbégte lool ci di fàttaliku ay doxinam ak taxawaayam bëgg gu mu bëgg liggéey maa ngi wax ni at mi Sëriñ Cheikh Khady Gueye wàccee at moomu nawet ba ca mujj machine bi jëkk a daw ci suñu tool yi Touba Fall Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye moo ko jàpp maa ngi koy fàttaliku at mi mu wàccee liggéey laa wax nga xam ne ci cooroon sa ñuy róoj ca toolu Xelkom ci la wàccee at moomu machine bi mu ceebu ma Touba Fall la ko fekk dafa ñëw ci ngoon gi ci guddi gi mu fanaanee taw asamaan set mu xëy soññ sëñ Assane ñoom ñu ne nan dem ci tool yi keroog machine bi jëkk a daw ci tool yi moo ci téye moo ko téye ñu jubalal ko ba ca digg ba mu wàññi ko waat dama ko fàtte ween yow kon kooku ab soññeekat la woon boo xam te ni bëggutoon sax ñu toll nii ci kattan di dox ci mbedd yi ci taaxee ndaw la toll ci kattan
mu di la gis ci taax yi ngay dox di wëndeelu ak a sol ay mbubb ak rafet jekki-jekkalu nanguutoon lool musta nangu lool lii xew nii tey déedéet lii xew nii tey seex bu ndaw seexum fukki at wala seexum ñaar fukki at sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye ay jamonoom kenn ñi mi woon kenn ñi mi wutoon a seex te weesu wa 40 ans di jaar ci kanamam foo ko defee moom dana la wàccee waaw walla ku laal dana la wàcc seexub 18 ans seexub 20 ans seexub 30 ans doo jaar ci kanam sëriñ Cheikh Khady Gueye dana la wàcce yow kat waxtu wi ci daara tarbiya la doon fekk loolu lay di ko wax kon kooku ku ñu war a fàttaliku la fii ci jamono bi soxla na loolu lool tarbiya jamono bi daf ko soxla nañu bàyyi kilifa yi nañu bàyyi xel njaboot gi faw ñu defar nañu bàyyi xel ni defar rek lañ leen fi bàyyee ab sëriñ du lenn lu dul defarkatu nit réparateuru nit mooy sëriñ nit koo xam ni dafa àggut wala dafa ëpp kooku moom moo war a doon yittey sëriñ bi ca foofu nag atelier bi mooy daara ji mooy atelier bi ab sëriñ bu amul daara nag atelier bu mu war a defaree day daal di doon jafe-jafe ci moom kon moo tax moom mu fonkoon daara ji waaye nag comme ni ñu ko waxee amoon relation lool ak i bokkam mbooleem njabootu maam Cheikh Fall gi sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye amoon naag ñoom rafetal gu am doole gu doxoon diggante ak ñoom sëñ Abdoulaye mii di sama waajur loolu moo doxoon seen diggante ñoom ñaar tudde na ko doom rakku sëñ Mourtala Fall mii la ca daara ja la ma bàyyi bi muy ñëw ci kër sëñ Abdoulaye 1986 ci daara sëñ Abdoulaye fi la wàcce liggéey ñu koy wax sëriñ Abdourahim Fall noonu la ko tuddee sëriñ Cheikh Jëmbu waaw noonu la ko tuddee mbokkam yi nga xam te ni ñoom la bokkaloon bàyyi di ay doom yu bàyyi ñëpp kenn ku ci ne mu amoon yow relation yu mel noonu rawatina nag sëriñ Modou Falilou Fall nga xam te ni ak njabootam lu ci ëpp ci loxoom la ko teg mu yaral ko waaye sëñ Modou Aminta ak njabootam lu ci ëpp ci loxol sëñ Cheikh Fall Khady Gueye la ko teg sëñ Cheikh Fall Khady Gueye yaral ko kon kooku am relation ak mag ñi la am ko sëñ Cheikh Fall Baye góor am ko waa kër Cheikh Serif Assane Fall am ko waa kër sëñ Modou Mbenda sëriñ Mbacke Modou Mbenda sëriñ Mbacke Fall Modou Mbenda wala rem la woon mu am doole bu ñëpp xam doonoon xaritam lool sëriñ bi it wóolu woon ko lool di sëriñ Modou Aminta Fall waaye njabootu Cheikh Fall gi it wóolu woon ko lool ci xelam mu rafet ci ak jàmbaarteem ci mën a defar ci lépp loo xam te ni bii mën naa jur fitna wala mën naa jur yàqu-yàqu leer na ni bu fa sëñ Cheikh Fall Khady Gueye demee foofee dana leer nañ bu dee lu lëndëmoon la bu dee lu la jëwoon itam dana lijjantiku ba tax ñu wóolu woon ko lool doyloo woon ko mu am ak ñoom relation bu am doole amul kenn ci njabootu Cheikh Fall gi koo ko waroon ginnaaw bis bii muy wootee ci Kaolack firndeeloon na loolu ndax saa yi su musaan ñëw ci tribune bi day fees dell ak i kilifa li ñuy doon gone duñ fàtte loolu ci njabootu maam Cheikh Fall gi waaye njabootu Serigne Touba gi waaye noonu la amoon relation ak it ñi nga xam ne ñoom ñooy niti adduna yi ni gouvernement yi ñi nga xam te bi ñoom la bokkaloon jamono ñi jiite réew mi ñoom it noonu la amee doon ak ñoom relation ndax dañ koo soxla woon ñoom it ndax xelam mu rafet ak it doon jàmbaaram mën a liggéey ñu respecté woon ko loolu bàyyi ko xel def naa président Abdou Diouf ku bàyyi woon xel sëñ Cheikh Fall Khady Gueye la ku ko xamoon la doonte ni rakkam doon na liggéeyandoo ak ñoom di sunu bàyyi Serigne Saliou Sarr waaye mu am ak ñoom relation yu am doole ñu jox ko cër bu baax a baax a baax jox ko respect bu baax ngir xam gi mu xam réew mi ak it man leen cee wax lu leen amal njariñ waaye ñu fekk ko foo xam ne nag soxlaalul kenn dara ndax ay daaraam la amoon di liggéey ak taalibe yi nga xam ne ñoom la ko Cheikh Ibrahima Fall booleel mu yar leen ànd ak ñoom di liggéey dawul taxaw ci buntu kër kenn di ko fëgg waaye nag ñoom daanaan ko fëgg ngir soxla xam-xamam waaye soxla itam xelam kon kooku suñu dee wax daal ci moom suñu xol day féex dañuy am mbégte lool wax dëgg yàlla mënuñu sax jàll bay boo ñu yamale foofu suñu kàddu te tënk rek te xam ni waxtaane nañ tey ku am solo koo xam te réew mi yëpp war nañ koo teewlu
war nañ ko bàyyi xel, bu dee cassette la war na jàll, waaye bu dee vidéo yi tam nit ñi war nañ koo bàyyi xel, surtout ndaw ñi rawatina nag njabootu Cheikh Ibra Fall gi nga xam te ni ay tout tànk lañ fi mu ne bàyyi xel kilifa googu ni mu daan doxee ak ni mu bëggoon njabootu Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall mel ni. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yaakaar naa ku la déglu dana xam ne sëriñ bee la yar ci ni nga mokkale li ngay wax ci moom, waaye yëg-yëg bi nga xam ne moom lay àndal. xam naa bala ñuy ñëw ci sëñ Abdou Lahad ngir bis boobu nga tudd, damay dellusiwaat ak sëñ Assane. yaakaar naa sëñ Assane dañuy wax ne mujje woo poussé boobu mu réer. sëñ Cheikh junj na ko léegi, sëñ Cheikh Fall Khadiga yi pas-pasam ak taxawaayam ci relation am digganteem ak sëriñ Modou Aminta. sëñ Modou Aminta di kilifaam, lu feeñ na ci sax bu demee kër sëñ Modou Aminta sëñ Fallu nga fay fekk ak sëñ Moustapha, boo ñëwee fii sëñ Fallu nga fay fekk ak sëñ Moustapha. kon day mel ne am na lu leen suñu borom boole yoo xamante ne bii jaxasoog biir la. waaye nag ginnaaw boobu ñu tënkalee ci tuuti ci seen diggante ñoom ñaar donte nee nga xaw ma dara ci sëñ Modou Aminta, bu doon sëñ Moustapha mën la cee wax lu doy sëg. waaye ginnaaw bu mu fi jógee taxawaay bi nga xam ne sëriñ Fallou taxaw na ko ci nekkuk sëñ Modou Aminta, waaye ginnaaw sëñ Modou Aminta it muy taxawaayu rafet mu ànd kooku rakkam fa seen wajur wa tegoon tànkam rek ñu teg fa seen tànk. bisimilah. jërëjëf sëñ Fallou. di mel ni sëñ Fallou mii toog mooy Fallou mii toog fee. sëñ Moustapha mii sama ginnaaw mooy Moustapha may bàyyi fee. loolu la yàlla dogal. ñaari kër yi duñ ñaari kër génn kër rek lañ. bii sëñ bi jógee sëñ Fallou mii sëñ Fallou Seex mii néew na jotaay boo koy dégg muy wax benn baat. mas nga koo dégg fenn fi mu waxee dara du bari de moonte ak mën a wax waaw, ndax li ñuy jàng lépp jàng na ko ba jàng jotee jàngal nañ ko, bi ay jotee yar nañ ko, tërbiyee nañ ko ci bu waay léegi mës a fanaan fu sëñ bi xamul. kenn mësu ko ci dégg luñ koy tere, kenn mësu ko caa fekk ci waxtu wu xëyee tamit li bàyyam doon def doo nga lay def lu am bokkook nit ñi ci luy soxla nit ñi mu jóg ci. yaakaar naa ni taxawaay bi mu taxaw moom bu bàyyam di saatoon fii dina ko mukk su ma soñoon nga door jël yi tax lim ci man lépp def na ko ci. jàmbaar dëgg la. liggéey bii sëñ Fallu liggéey jant bu ñu nee Kër Sëñ Modou Aminta xëy na ñi xamul dañ naan Kër Sëñ Modou Aminta rek la, waaye jàppal ni loo mën a dégg rek ñu ko fay def. waa kër gi ñooy ñi ci jiitu ba noppi. bu dee ay jëf la, bu dee fu ñu war a teew la, bu dee lu ñuy laaj la, lu mu mën di doon sëñ Fallu mii mooy njëman ñëpp, ndax moom du gàntu te du ci boolee wax. jëfkat boo xam ne du wax te luñ ko digal mu def ko ci kenn fekkul ñu koy tere, ki wër jàmbaar boo gisee xam ne jàmbaar la. uuf rakkam yëpp nag bawlu kenn amul xaje seen, boo leen gisee ñu toog kenn ku ne da ngay defe ni moom morom je ay doomi bàjjan lañ. loolu suñ boom a ko dogal buñ dajee ñun ak ñoom ñu di seen biir ñu daje kenn koy dajal da ngay defe ni moom benn lañ, ndax amuñu xaajali ko. man sëñ Fallu mii daanu soo sama mbubu waaw moom mii daanu soo sama mbubu daa dem bëgg mootu koo sol kay moom daal moom daal ñi ngi koy sant bu baax Fall ci taxawaay yi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci taxawul ko kenn nag sëriñ bi dong la koy taxawal. lim waroon lim doon nii bu ko matul woon walla yoon di su ko bàyyi kon bàyyam da ngay jiital doo ko fee teg ko mat bu ci manqué woon dara du ko fi wuutu mu ko ci ginnaawam, ndax moom li suñu seexoo léegi daa defar ginnaawam daa defar kanam ba mu àgg mu defar ginnaawam képp ko yàq doo ko fekke ku ko matutam doo fi teg. waaye day sëñ Fallu mii nga xam ne mooy sëñ Fallu mooy nga xam ne moom jëf ju jóg ci loxoom mii la koy jaarale mooy lii ma xam na koo seere xamee ni sëñ Fallu moo leen Fallu Seex mii mësu koo digal lu mu deful, mësu koo fekk ci lu mu koy tere, mës sa woote ci gisu ko, mësu koo dégg muy wax lenn ci ginnaawam lu mu wax rek lu suñ wax la
taxawaay yi benn rek la rawat na rakkam jiina di suñu saa si nga xam ni moom xam nga ko yow xam nga ni moom la bàyyam nekkoon rek la nekk defar rek la xam moom defar foo ko séen am na ñoo xam ne léegi bu ñu ko xamul sax naan ana sëñ bi ree waaw sëñ bi ree rek lañuy laaj ñeen ñi derg lañ ci xamoon ñeen naan sëñ bi nga xam ne day ree fu mu toll kon moom jàmm rek ci lay dox ci jàmm rek lañ ko xamee ñoo xam ne daal olof daal ñaan ndawal gépp bu meew ni res paakaru jam yoon waaye ñun daal xam nañ ni kër gi de bu kër yëpp meew ni moom doo dégg fenn ñool déggoo ko fenn waaye doo ko xalaat fenn waaw ndax ñoom daal xam nañu bokk Seeraay Faal lañ ay taalibe lañ ay murid lañ ci fas yéene lu may sax ci ndigal ak bàyyi tere defuñu loolu ñu la koy seere baax loo xam ne sa jotaay bii sëñ Fallou mi lañ ko defal ndax moo waroon toog fii diglu mbooloo mi wax ba noppi mu ñaanal leen waaye moom mi ko fi nekkal nag mate na ko sëkk bis bi nga xam ne moo la ñu waajal muy ñaar fani koor gi ku ne xam ne ñaan ko nangu la ndax yaakaar naa ne sëñ bi mu wut bis bi di garaaj yi kilifaam bañ jox ko su doon dëgg fii mu toll du fi toll tey ci Sénégal ak bitim réew nag foo dem fekk ñu fay ñaar fani koor gi waaye ko mën def rek dama leen ni naa xam ne si am na ci loo xam ne moom yëfi boppam moo ko moom waaw moom lu ci waay mën defal seevra bu ca jotee tam moom wàlla moom day génn moom ndax moom bu doon moom kenn du xam bis bi tey bar na koy bàkkoo bar na ku ci woote fu ne waaye ki nga feeñal samp ko taxawal ko ba mu toll fii kenn rek la woon ca ba mu koy taxawal nag taxaw jafe na lool waaw boo jamono melul nii de nit ñu toll ñu nii wërsëg yu toll nii dem waaye toll nii mu seet fi gën a sori ci réew mi mu defee ko fa bu ko doon def ngir bëgg dara ji rek fii la koy defee bu ko doon def ngir lu am mën na ko defee feneen waaye boo demee ba gis fa mu ko defee ak fa mu ko woon defee na mu jafe woon ci nga xam ne yàlla rek taxul mu ko woon def suñu borom moo tax ma woon nag fay na ko ñii ñaan daal sama borom yàlla na ko doolee leer te doole koy ngërëm ci taasu ci barkeem ci barke Sëriñ Ibrahima Fall suñu xool seet na guy moom kooku mënuñ ci wax ci moom dara ndax lépp luñ lecc ñun rek mooma lépp luñ lecc ñun du kenn suñu seex liggéey moom la ñu xam moo ñu yar ba ñu toll li ñu toll li ma la ko waxee léegi lépp luñ bëgg a def ci ñun la waaye mën nañ ko ndax jàngal ñu lépp suñu tariw rek ci ñun la waaye moom wàccoon ak ñun kon ñi ngi koy ñaanal sama borom fu mu tëdd doole fa ay leer ngërëm ci jëruñam ji nga xam ne mooy suñu fàlloo gi rakam yi sama borom yàgg bàyyi leen fi yàgg woote bis bi yàgg koo teewe ci barke suñu taa seeb la jërëjëf si dara jërëjëf sëriñ Assane yaakaar naa ne wax ci sa bopp yombul waaye nag wax moom la ci ëpp solo mooy boo daaneelee ña ko xam ñëpp gëm ko te yaakaar naa li nga wax ñi ko xam ñëpp gëm nañ ko ci seenu doxin li nga wax ne sëñ Fallou mi toog fii mooy sëñ Fallou Male sëñ Moustapha mi toog fii mooy sëñ Moustapha Male waaye sëñ Fallou mi it mooy sëñ Moustapha mi sëñ Moustapha mi mooy sëñ Fallou mii mooy dégg sëñ Moustapha moom sëñ Moudou Aminta muy wax ne Moustapha yi Fallou Fallou Moustapha waaye kon loolu rek moo amaat fii loolu yàlla na yàgg kon sëñ Bass bala may jox sëñ Abdou Lahad dama lay joxaat kàddu yi su ko defee nag sëñ Abdou Lahad ñëwal ñu ci bis bu mag boobu nga xam ne ci la Cheikh Ibra Fall am ngërëmul yàlla te sëñ Assane wax na ko dañu wax ne roy lu baax saa yoo ko defee ka ngay roy jotaat ci ngëneel la nga xam ne yow mii roy waxtu wu ne saa yoo royee rek ki ngay roy moom dana am pourcentage ci la ngay roy kon dañuy jàpp ne sëñ Cheikh Khady li feeg ñi ngi màggal ngërëmul Cheikh Ibra Fall ci àdduna bi fu ñu ko màggale rek tuyaabaam dana ko fekk fa mu tëdd ak ku ko mën a màggal ci loolu yaakaar naa ne mooy sos lu baax te loo tax am njëriñ kon ñu bàyyi la waat kàddu gi. jërëjëf sëñ Fallou ñu ngi jaajëfal sëriñ Assane Dabaye mii nga xam ni mooy borom kër gi ni ko sëriñ Cheikh Khady Gueye waxee sëñ Assane Dabaye mi ñu ko duppee mook sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye ñoo bokk ñaari waajur yi ma doon wax soxna Khady Gueye waajuram sëñ Modou Moustapha Fall mooy waajuram sëñ Modou Moustapha tudde woon ko rakkam ju baax ji sëriñ Assane Fall joxoon ko mu nekkee woon fa nii sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye nekkee woon kër sëriñ Modou Aminta doon loxob sërif Assane moom sëñ Assane Dabaye ñu ngi ñaan yàlla dolli ay ngërëmam te ñii mu fi bàyyi yàlla sàmm leen may leen wér ak sutura ak teraanga
ñoom it ni ko sëriñ Assane waxee rek fa saa bu ñu tuddee sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye ñoo jiitu amul lenn lu sëriñ Fallu mii di woote te sëriñ Maam Cheikh mii jiitu fa njabootu sëriñ Cheikh Khady Gueye ku gis sëriñ Fallu fu mu mën di doon ci fii ci dëkk bi wala fépp fu ñuy woote lu baax boo gestoo seen fa sëriñ Maam Cheikh mu necca li sëriñ bi bëgg te newut ci gisu ko ci li muy tere kon ñu ngi koy ñaan gis nañ taxawaay bi te bu fa newut woon ñun ñi ñoo fay nekk kon nekk gam fa nekk moo tax ñu nekkuñu fa li may leeralaat ci diggante sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye ak njabootu Cheikh Ibra rek wala sëriñ Touba gi muy relation yooyu tuuti rek moo waxaat ko si sëriñ Abdou Odoot mi ngi nii toog ni ko sëñ Assane waxe sëñ Odootum sëñ Modou Moustapha Fall lañ ko tuddee sëñ Abdou Khadir nga ne sëñ Abdou Khadir lañ ko tudde joxoon ko mu sëñ Touba Cheikh Abdou Lahat ngi nii sëñ Abdou Lahat lañ ko tudde joxoon ko sëñ Mourtala mi sëñ Mourtala am sëñ Touba la ko tudde waaye sëñ Muntaxa la ko joxoon man mii di waxee yow sëñ Basiru Mbàkke lañ ma tudde joxoon ma sëriñ Saliou mën naa koo toppee noonu ba kër yëpp boo demee kër sëñ Aliou Fall Mboor amoon na foofu turandoo mook sëñ Moustapha mii ñoo bokkoon fu mu mën di doon rek ci njabootu Cheikh Ibra gi sëriñ bi tudde na la njaboot jox la ko wala mu sàmm sa digganteeg yooyu digganteeg yow diggante bu rafet kër gum si man di doon ni ma déggee sëñ Fallou mii nga xam ne moo fi nekk di ko wax ni kër guñ fi dem rek du ñu tëjal buntu sëriñ Cheikh def na fa lu tax saa boo nee sëñ Cheikh Fall Khady Gueye sama waajur ñu teg la foo xam ni lay tax ñu teggee ko fa sa jëm bopp la waaye du moom jëf jum fa jëf ñi mu bokkaloon Cheikh Ibra ñu doon ay waajuram kenn ku ne liggéeyal na la ba am sa ngërëm moo xam nga mag ko moo xam ñu mag la ñi ma xam ci ay ñoo xam ne dañ leen tudde ay bàjjen ñoo xam ñoo ma nettali seen làmmiñu boppam ni ñëw na bàyyi na ba guddi mu ñëw seen kër may leen ab gàtt bu jigéen ni leen yar leen ko ngir ngeen man ci am tabaski wala nangam ni suuf la toll boole ko ab dund loolu ñu baree bari mën naa lim seen i tur ñoo xam ni waa kër sëñ Moustapha wala waa kër fii nii ñun ñii fi xàmmee fekk nañ fi soxna Jeem moo xam ni doomi sëñ Basiru Fallum Cheikh Ibra te ñun ñëpp dañoo jàppoon ni mook sëñ bi ñoo bokk wenn waajur muy sëñ Moustapha Fall fii la nekk ba suñu borom jëlee ko fi muy soxna Jeem mu sëñ Basiru kon loolu day wane ni njabootuk Cheikh Ibra amu ci woon buntu génn sëñ Alaaji sëñ Amdi Xadim mii fi ne barki déem ñëwaat nee na ma saa moo bëggaan a doxee yitte bu sëñ Cheikh Khady Gueye masaane ñëw njaareem ci màggalu sëñ Modou Gueye ñaay nee na mën naa fee dem Dakar dellusiwaat su ma yore oto bu gaaw nee na damay mujj ni ñoom ñaar lan la ñuy waxtaane ndax jotaay bu yàgg ci ñeneen ak ñeneen ñoom koo fi dem rek loolu lay wax nga xam ni ko sëriñ Assane waxee mooy jikko ju wér ju newoon ci moom mooy daaw tëdd te lim daan def ci temps yëpp mooy def ko te jëm jaal defare jekkale jubbante yooyu ci la daan ni jëflanteeg njabootuk sëriñ Touba gépp jëflante bu rafet jëflante koog njabootuk Cheikh Ibra gi ak ñi nga xam ni ay seex lañ ñu bokkoon nekk kër sëriñ Touba wala ñu bokkoon nekk kër Cheikh Ibra diggante mag sëriñ Maju Njaay ca Lambaay ku ne xam na ko diggante nag sëñ Baara Gueye mii nga xam ne doomi bàjj na ma ku ne xam na ko ba sëñ Baara am na këram Touba Fall jëflante naag mboolem koo xam ne sëriñ Touba joxoon na la cër ku am benn kër gooy tudd te ñoom xamuñu ko wala neewuñu la ñëwoon na fi wala jëflante rawatina waa sugu yi kon moom ab maslaa bu yaatu la amoon ak njabootuk sëriñ Touba gi li ñuy wax murit daal dëgg moom murit moom lañ ko jàppe woon moom la doon jëf ay jëfam kon ñi ngi sant bu baax sëñ Fallou ci jotaay bi ak yaatal gii ngeen ñu dimbalee ba lii ñu waxtaane ko fi doonte waxtu xam-xam néew fi waaye yéene rawatina nag wax sa waajur dafa wax sa bopp dafa metti wax sa bopp waaye ñoom ñii nga doon waxal li ñu xam ci sëriñ bi li ñu wax mooy li ko gën a tuuti waaye da di seen bëgg-bëgg boo déggee li ñuy wax da ngay xam ne ci seen xol yi ci la génne waaw ci seen xol ci la dégg te lu génne ci xol rek ci xol lay dugg muy sëriñ Assane muy sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye te ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni ci biir kër sëñ Modou Aminta damay wax ni diggante kër sëñ Modou Aminta ak kër sëñ Cheikh Fall Khady Gueye sët boo ci rëy boo ci lor ñoom ñaar ñëpp koy yëgandoo amul kenn ko si sëtu kër sëñ Cheikh Fall Khady Gueye te sëtuwut kër sëñ Modou Aminta loolu day wane ne ak jaxasoo ñaari kër yi dañuy tudd sëñ Modou Aminta di tudd sëñ Cheikh Khady Gueye waaye génn kër la ndax dañoo jaxasoo ba kenn mënu leen xàmmee ci jëf ci àndandoo ci booloo ba takk doon benn kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp di wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Bachirou waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëriñ Saliou waxoon na ne sama digganteeg sëñ Abdou Lahad day ci laa xamee xareñu yàlla ndax dañuy jënn jëm mu def ñu ñaar kon loolu day mel ne dafa dox ci diggante sëñ Modou Aminta ak sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye
jenn jëmu ju nekk ñaar waaye di seere it ne li ñuy wax ne dem bàyyi fi ku baax baax na ndax dana tax la nga bàyyi waxtu wu ne muy gën di jëm kanam ndax sëñ Fallou ak yaatalam ak bëggam lu baax nga xam ne liggéeyub sëñ Touba bi nga xam ne ñi ngi koy liggéeyal sëñ Touba ci biir waar wi léeg-léeg danay jël temps boo xamante da lay wóor ne kii temps bi mu la jox yow ëpp na waaye lépp ngir bëgg rek gis lu ko naqari ci yoon wi te mu war a saafaru yooyu rek la lay wax amut leneen lu mu lay wooye lu mu lay wooye rek mooy gis na lu ko métti lool te ñu war koo saafara mu la cay jox ay xalaat yoo xam ne da la wóor ne kii li sëñ Assane waxoon xam na li mu war a wax daa am ay kilifa moo ko tee wax waaye buñ ko waxloo woon lu bëree bëri dana lijjantiku te loolu la ñuy gis ci sëñ Moustapha moom it ni nga wax nii kenn mus a dégg kàddoom xanaa gis bëñam rek wala mu gis njariñam mu topp ci ginnaaw kilifaam loolu nag yaakaar naa ne seen wayjur wa lam doon liggéeyal yàlla loolu rek la ci jublu woon kon sëñ Abdou Lahad dëgg mën nañ bis boo xam ne adduna bépp koy wàlle waaye nag adduna bépp koy roy muy bis bi Cheikh Ibra amee ngërëm te it yaakaar naa ne ba muy tag ba bis bi mu jébbuloo kon maa ngi jéggulu bis bi Cheikh Ibra jébbuloo woon ci sëñ Touba di ñaar fukki fan ci weeru koor yaakaar naa ne loolu sëñ Moussa Ka ñëw na ci ay yoon waaye nag damay mas a dégg mag mu may nettali di wax ne sëñ Touba mas naa woo sëñ Bay Jaxate mu ñëw mu ne ko Babacar de ñett sawara yey na leen sëñ Bay Jaxate na ko Mbàkke buñ ko xamee jël mu ne ko kuy sàllaw lu soxna sa ca Poroxaan ak kuy déngat mbirum Ibra Fall ak ku may wutal morom yaakaar naa ne kon Cheikh Ibra ndokk ba mu joxee boppam sëñ Touba ndax bu ko wax ne bu joxe wutoon boppam sëñ Touba rek mën naa am sëñ Touba ñëw ba dem te duñ ko xam kon nag bis boobu mu jébbalu woon bis la boo xam ne buñ mate sant yàlla la ndax mook bis bi sëñ Touba rañaane woon jëm ci boromam di liggéeyal yàlla mook bis bi Cheikh Ibra jébbalu rek ñoo bokk ay taxawaay kon ñu bàyyi la kàddu nga ñëwal ñu ci bis bi ak taxawaay yi nga xam ne sëñ Fall war na ko ci taxaw ak wuy si gi nga xam ne it yoonu murid yëpp war nañoo maase wuy si ko foofee ca Kaolack. auzu billaahi mina seytaani rajiim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant si Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa ñoo ngi yeesu suñu njëbal ci Cheikh Ibrahima Fall Baol Mouridina waaye nag sëñ Fallou dafa mel ni nag maa pindi pant ndax ñi fi jaar li ñu wax waree su cee mën a teg dara ndax ñoom li ñu wax dafa mel ni mooy dëgg-dëgg faratay wax ji ndax feeñal jikko joo xam ne bii jullit yëpp mën nañ cee roy jullit yëpp mën nañ cee jariñoo jàpp naa ne jooju wax moom waree su cee tegaat leneen ndax loolu mooy njariñ li ndax yàlla yaakaar naa Cheikh Bassirou mu fi mu génne sëñ Assane mii nga xam ne li muy wax lépp dëgg la ndax am na ci loo xam ne fekk naa ko sëñ Cheikh Khady Gueye mais noonu kon loolu wax la joo xam ne bii waree su cee mën a teg dara waaye nag kàddu yu ndigal moom jëfe rek waaye ginnaaw bu loolu wéyee comme ni ko ñëpp waxee rek ñoo ngi siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom guddal aw fanam te dëgëral ab taxawaayam te bàyyi ko fi ba li mu yéenee liggéey Serigne Touba mu jëf fi lu kawe njortam noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall mii nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko te ab jataayam mu neexal ko lool te yàggal ko lool ñaanal suñu am ni Modou Mbenn mii nga xam ne moom la wóotu suñu borom dolli ay leeram taawuñ ci barkeem Serigne Touba barkeem maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi wax ci ndigalu suñu kilifa Serigne Fallou Fall mii nga xam ne mooy jëriñu Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko te bàyyi ko fi ba lim yéene liggéeyal waajuram yéene koo liggéeyal maamam suñu baamam bàyyi ko fi ba mu jëf lu kawe njortam te ànd ko rakam yëpp noonu lañ koy ñaane jëriñam yëpp ginnaaw bu loolu wéyee ñoo ngi ñaanal ay kilifaam yi nga xam ne ñoom la jël teg ci kanamam comme ni ko sëriñ bi waxee ndax dafa mel ni kër sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye ak kër sëriñ Modou Aminta du ñaari kër genn kër la ndax loolu firnde la ñoom tudd nañ ko njaboot gi ni mu jaxasoo loolu ba muy jaxasoo ñun ñi ci yëpp kenn ganewu ci àdduna kon loolu ànd bu dëgg la dafa mel ne àjjuma la ak alxames seen diggante baa sax mu gën a jege loolu kon lu ci waay wax rek am na loo ci bàyyi waaye daal sëñ Fallou ñoom ñaar ñii nga xam ne wéy nañ ak sëñ Bassirou mii li ñuy wax waree su ci mën a tegaat leen la wax la bi dëgg la joo xam ne bi kenn ku ne mën nga cee jariñu waaye nag comme que dañuy wax ci ndigal rek nañ wax ñoo ngi ñaan sëñ Fallou Fall moo xam ne mu jëriñ kër ak sëñ Moustapha mooy jëriñam ak njabootu ñaari kër yëpp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp
sama borom dëgëral seen i taxawaay guddal seen i fan wéral seen i cër te bàyyi leen fi li ñu yéene liggéey seen maam ñu mën cee jëfal ko seen jot ci barke Serigne Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall. ginnaaw bu loolu wéyee màggal gi nga xam ne moom la ñuy waajal muy ñaar fukki fan ci weeru koor nga xam ne mooy bis bi nga xam ne wax nañu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci la gisanteeg maam Cheikh Ibrahima Fall Baol Mouridina ca Mbàkke Kajoor nga xam ne bis la boo xam ne bii foo dem ci àdduna ñu ngi koy woote waaye comme ni ko sëñ Assane waxee rek bis bi moom yàlla dogal na ci Serigne Cheikh Fall Khady Gueye la commencé moom la ko suñu borom dogale ci moom waaye wax nañu ne keroog ba mu koy làmbatu ba daj ko man am na koo xam ne sëñ Cheikh Fall Khady Gueye fii la newoon ci këram muy Baye Moussa Gueye nee na ma sëñ Cheikh Fall Khady Gueye nee na ko ba may tàmbalee bis bi day jataay na ma lu man ñaar fukki mag yoo xam ne bi xam nañ ci keppaaru Cheikh Ibra ba newoon na ci xam naa booba sax daa bëgg lu gën a wér rek mu gën a yokku ngir leeral laaj na leen man wax ne ko ñaar fukki fan ci weeru koor Cheikh Ibra nee na ci la gisanteeg Serigne Touba ci Mbàkke Kajoor ginnaaw bu loolu wéyee mu ñëw waxtaan ci kilifam gi nga xam ne moom la jëloon def ko ci kanamam muy Serigne Modou Fall yàlla na yàlla yokk leeram waxtaan ceeg moom mu jox ko ci ndigal mu demaat ci ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibra muy sëñ Ablaye Fall Ndar mu jox ko ci ndigal mu delluwaat nag ki fi nekkal Serigne Touba ci niñ ko waxee muy Serigne Abdou Lahad wax nañ keroog ba mu ko waxee sëñ Abdou Lahad dani ko bis boobu kat dafa mel ne ku ne bëggoon na ko waaye yow la ko suñu borom teg ci say loxo kon wéyal ko loolu mooy sababu mu jël bis boobu nag yóbbu ko Kaolack wax nañu nag li tax mu yóbbu ko Kaolack dafa bëggoon raison ba mu ko defee su ëllëgee mu defaat ko feneen waaye waa Kaolack nag miin gu miinoon Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ak xam guñ ko xamoon ca jamono yi sëñ Mortala daa ko fa yebal mu dem di fa dox ay yitte di ko doxal sëñ Mortala nga xam ne miinoon nañ ko bëgguñoo tàggoog moom loolu tax ñoom ba mu duggee seen dëkk bëgguñu mu génn fa loolu moo tax mu sax fa noonu lañ ko waxee ci ni ma ko dégg waaye nag mu wéyal loola wéyal ko bokkam yëpp di ko fekk comme ni ko sëñ Bass waxee mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak Cheikh yoon yëpp ak mboolem ñi sant Mbàkke ñi nga xam ne wala neen te ñoom ak i bokkam ñëpp di ko fekk mu koy def nag ngir yàlla defu ko ngir wut lenn loo xam ne àdduna da caa aju wala mu koy wut ngir wut ci loo xam ne bii day doon pookariw wala mu koy def ngir bëgg aw tur da ko doon def rek ngir jëm yàlla ji ak feeñal maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne dafa am ngërëmu Serigne Touba loolu la ci doon wut waaye def ko woon ngir leneen mu wéyal ko lu yàgg nag du ko màggal ba mu dugg ci loxo yi jëriñoom ju baax ji Serigne Fall ñu ngi ñaan yàlla na yàgg ci ay loxoom yàlla na gën a yàgg ci ay loxoom te ànd ko moom tem taje ci ngërëmul Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra ak ngërëmul ko doon def muy Serigne Cheikh Fall Khady Gueye bis bi nag dañoo wax ne sëriñ bi noonu la ko doon defee woote ko ngir jullit yëpp jariñu ci woote ko ngir taalibe yëpp jariñu ci woote ko ngir bokk yëpp jariñu ci kon dafa mel ne sëñ Fallou samay kàddu su ma ko yemal yoon fii day doy sëkk ndax nee naa dañ maa pinti pant sëñ Bassirou mii li mu wax sëñ Assane mii nga xam ne moo ko yar ak sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mais man nekkoon naa mu ñam foofee sëñ Assane daa bàyyi laa jaar soo ko dem sëñ Abdou Lahad kon li ñuy wax lu wér la te li ñuy wax li sëñ Bassirou wax ne ay kàddu bu jógee ci xol lay dellu kon lu ñuy wax lu wér la kon nag mën na maa yemale foofu kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi kon bis bu mag baa ngi noonu ñaar fukki fan ak benn lay doon ci weeru mars di doon ajjuma incha allahu rabbi yaakaar naa ne bu ma juumut war a dëppoo ak ñaar fukki fan ci weeru koor di ñaar fukki fan ak benn ci weeru mars di amee ci Kaolack nag ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha waaye ci kilifteefu Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne tey jii mooy maam Cheikh Ibrahima Fall muy màggalam gu jëkk bi mu toogee di Cheikh Ibra Fall ñuy fàttaliku njëbbalug maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di ko def nag ci kilifteefu Serigne Fallou moom sëñ Moudou Aminta waaye nag ci njiitul Serigne Fallou Cheikh moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moo ànd ak jëwriñam Serigne Moustapha ak rakkam yëpp ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp ñu koy woote ci Kaolack kon képp koo xam ne jébbalu nga ci Serigne Touba wala nga jébbalu ci seexub Serigne Touba njëbbal googu moo sabab sax njëbbal kon ñu nga lay woo ci bis boobu nga xamante ne Kaolack lay amee di ñaan nag barkeel gi yàlla barkeel njëbbalug maam Cheikh Ibrahima Fall ku teg sa tànk Kaolack yàlla na yàlla barkeele noonu seen njëbbal ñi ngi santaat bu baax a baax Serigne Fallou di santaat sëñ Moustapha waaye xam naa jataay bi murit yi seetaan jataay bi dana ci am luñ ci jànge ndax li ñuy wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi ko nangoo ci làmmiñu Serigne Sidi moom sëñ Naar Jenn
yal na yàlla yokk leeram te yàggal fi ak njabootam mu ne sëñ Baara moo ko nettali ne ko dama seeti Cheikh Ibra ndànd nee na ma mu ne ma sëñ Baara jenn te nga ñëw laaj ma juróomi laaj ya ma laajoon sëñ Bamba yow sama doom ju baax ji sëñ Baara nee na ma ne ko waaw Fall bu ma ko sañee laaj de mu ne ko dama laajoon sëñ Bamba ne ko ab murit bu toogee ci kanamu sëriñam nu muy mel nee na mu ne ko da mel na kuy julli yaakaar naa ne julli moom ba nga say tànk boole ko xool fenn rek nee na mu ne ko waaw Fall ak muritu ñaata at la nee na sëñ Bamba ne ko fanweeri at la Cheikh Ibra nee ma ne ko Mbàkke wàññil ma ko mu ne ma fukki at ak juróom la waaye nee na ko fanweeri at yam ma waxoon laa ful def ko muy ñetti at mu ne ma def ko liggéeyu fukki at nee na mu ne ko booy siyaare ji sëb sëriñ mu ne ko da ngay mel na daay gu jaar ci màngug noor du fa bàyyi dara mu ne ko nu ñu dëkkeek moom mu ne bu la soxlawut bul fa dem mu ne ko kon juróomi laaj yooyu la ko laajoon waaye loolu li ma ci jublu rek jànge ko ci mooy toogaayu Serigne Moustapha bii mu dend ak sëñ Fallou boo xoolee ni mu soogee tey soog a jógee ca ndogu ya ànd ak ñëpp nga xam ne jaaragut këram dafay mel ne ku toog ak sëñ Cheikh Khady Gueye rek nga xam ne sensi wut aw tooginam te wóor nañu ne xam naa ne man sama maas nga xam ne suñu tànk yi fu ne wëlbati nañ ko fa Baye Fall yi war nañoo jàngal aw toogin nga dama gis ku bari nag di ko faral di laaj naan Baye Fall yi xanaa seen tànk yi buñ ko bankee du metti ma leen ni ko nit ñëpp di yéege lañ ko am dañoo ànd ko yar rek waaye tànk moom siddit doo nga cey nekk te siddit bu yàggee banque faaw mu métti waaye muñ ko nag moo jafe ndax sëñ Tuubaa am na ku ma sa laaj na ko ndax fel yi yéeg ci sa kaw yaa ngi ko yéeg mu ne ko ni ngeen koy yéege laa ko yéege dama leen a ëpp muñ waaye yaakaar na ne kon loolu ak cant la ñi ngi santaat nag bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ngi topp ci télévision bi dañuy déglu ci rajo bi di leen jox rek rendez-vous ci beneen jotaay tey jii góor yàlla googu lañ doon fàttaliku di Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall yal na yàlla yokk ngërëmul yàlla ci moom te yàggal fi ak njabootam seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll moo nekkoon ci micro bi Abibou Thiam moo nekkoon ci wàllu machine bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan sakartu li annahu qad saaxani li watanin bi nafa ma xani وغادني لي بالتخلي من بعد ما خسب بي تخلي وجرني في إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم